أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا وشكرا على نعمة الله ومواهبه، والحمد لله على الإسلام والإيمان والإحسان، والحمد لله على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، والحمد لله على شيخنا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني، والحمد لله على شيخنا ووصيلتنا قطبنا ومربينا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بالنظرة تأتي لنا بظفر. mbokk yi nga xamante ne yéen ñu seetaan ci Jeko TV ci ab chaîne bi mu mën a doon rek ñu leen di ndokkeel bu baax a baax di leen ñaanal yàlla di ko sàkku ci yéen di ziyaare mbooleem njabootu Mawlana Cheikhul Islam El Hadj Ibrahim di ciy jiital xalifatul aam li fayda tijaani di Mawlana Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass nekk xaadimul ummati di ziyaare al imaam al xadara imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé di ziyaare naatiqu rasmi muy porte-parole bi di Cheikh Mahamadul Mahi Ali Cissé di ziyaare représentant ci Dakar di Cheikh Mahamadul Amin Ibrahim di ziyaare Cheikh Mahamadul Munhamina bi nga xam ne moo jiite jamiitu ansaaru diin Sénégal yépp nekk tim mudirul aam Mahad El Hadj Abdallah Kaolack di directeur général bu institut islamique bi moom El Hadj Abdoulaye Niass. ginnaaw loolu ñu ngi ndokkeel taalibe yëpp di ndokkeel suñu bopp di indi woy yooyu nga xamante ne Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahim su weer bi jub see nga xamante ne daf si daan ndokkeel boppam daan wax na ne hëni an li Ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun bada li naabina jamaaluhu hilaalu rabbi fii jaa Muhammadun wa tamma lana al-bushra wa amma nawaaluhu. mu ne maa ngi ndokkeel Ibrahima hëni an li Ibrahima laaha feeñ na hilaaluhu weeram hilaalun bada li naabina jamaaluhu weer bi nga xamante ne feeñ na taaram bi nga koy gis ak ngay xool taaram bi ni mu rafetee. Mawlana Cheikh bu gàmmu jotee taaram gi dafay yokk kenn du wax day am taar dafa taaram dafa doon yokk parce que li ñu foog taar mun ngaa dem sangu ba set di diwoo diw yu baax di toog ci kilim yi sa yaram nis ñu naan ki dafa leer ku leer boobu leeru xol nag nitu ci xol bi moo koy gis. Mawlana Cheikh Ibrahim nag loolu dafa yokk leeru Ibrahim dafa yokk leeru baatin dafa yokk ba tax gàmm bu weer bu ñëwoon mu ne hilaalu rabii fii lu tax mu ne hilaalu rabii fii jaa Muhammadun ci weer boobu ci la yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam judd fatama lana al bushra mbégte matee suñu ñu bég dañuy bég waa am na wàllu bu ko defee mayam nga dafay baawal loolu rek mën nañ la wax kon gàmm ci kër Mawlana Cheikh Ibrahim. Sénégal nag bu ñuy wax dañu ngay dégg ne bu ñu waxee gàmmu yaakaar naa bu ñu ne gàmmu rek Medina Baye moo tax ñu ne gàmmu donte ku nekk yaa ngi gàmmu waaye Medina Baye def si am spécial comme ni ma ko waxee ci yeneen waxtaan yi wëy ne Baye bu ñëwaan ni mu daan gàmmee bu weer bi teewoo rek Baye commencé na dafay tabeem dafay yokk leeram dafay yokk muñ gi dafay yokk dimbalante jaam dafay yokk lépp mu ngi ci woon waaye lépp dafay gën a yokk lu mu doon def benn rek daf ci def fukk. lu tax parce que yonentu boobu moom moo ñu wax ne man salla alayhi waahidan sallallahu alayhi mi'atan
képp ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci fukk. kon bu fekkente ne def nga benn mbaax yaa xam ñu ko ñu tuddee social yaa xam noo mën a defee nga def benn mbaax dañ la koy defal fukk comme ni nga koy jullee ci moom mu ne wa man salla alayhi ashran sallallahu alayhi mi'atan nga julli ci moom fukk nga julli ci yow téeméer wa man salla alayhi mi'atan salla alayhi alfa nga julli ci moom téeméer nga julli ci yow junni nekk loolu la jëf yi di tolloo ci jëf yi ngay def ci ni ngay dimbalante mbokk yi ci kontaan bi ngay kontaan boo ko te yàlla fula gën la kontaan bu gën a yaatu su ne nag mu ne nag boo dee def junne mu ne ëllëg man ak yow suñu mbagg ñu ànd dugg biir àjjana moo tax nettali lañ ne bàyyi képp ku ko bëggoon a nax rek bàyyi képp du ko ñuy nax parce que koo xamante ne ku xam zahir la xam baatin xam lii awal xam aaxir xam awal xam aaxiru xam baatin kon ko kenn mënu ko nax waaye nag pour mu dimbali la wala ne man damaa bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demal nga formé wax boo xamante ne boo ñëwee ci Yonent bi dama lay wan sama mbëggeel ci Yonent bi waaye tey moo tax ñu naan bàyyi boo ko ciy nax waaye bàyyi du ku ñuy nax bu ko defee loo ñëwee loo ko ci laaj mu ne la mu defal la ko ñu ne benn nett nañ ne benn sëtam suy ma dégg ñëw na ci moom mu ne ko yow kañ nga commencé diwu nii ba xees ni mu ne ko bàyyi déedéet bu ma xees ma def mu ne ko leeru gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi Yonent bi moo ma def xool loolu bëggeelam ci Yonent rek moo tax mu ne fa man raama barki fi ishtiyaq nabiyana faqad raama amra mustahala képp ko xam ne yaa ngi jéem a sàkku ja xam sama mbëggeel ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yaa ngi sàkku loo xamante ne loolu lu jomb la pour nit xam ko mu wax fenn dafa in tasaluni bu ngeen ma laajee an habibi sama sang sama soppe wa sayyidi ak sama sang fa taaha dinaa lay wax ne dafa utiliser tur Yonent bi ñu naan taaha habibullah mal ghayru ma wama mu ne taaha bi nga xam ne mooy soppe yàlla bi mu ne su ngeen ma laajee man dinaa la kooku mooy sama soppe ku nga bëggu moom laa bëgg moo tax booy kër yi naan kan ngeen bëgg ñun Barhama lañ bëgg parce que Barhama Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg Cheikh Tidiane la bëgg kon ñun bàyyi mooy ki nga xam ne moo waxoon ne tawaytu wa sahaltu kon bu ne tawaytu wa sahaltu rek ñaari baat yooyu bu ñu si yemee rek muy taxañ naa yombal naa ki taxañ yombal te liñ taxañ mu ngi ko téye ci loxo lam yombal mu ngi moom boo jokkee ci moom rek da ngaa àgg fekk moo tax boo xoolee nit buñ ne kii taalee bàyyi la rek kenn du àggati ndax jullit la kenn du waxati ndax tijaan la kenn du waxati ndax mu ngi jaamu yàlla ndax mu ngi def lu baax bàyyi nag mbaax googu ci la nekkoon ba tax nag ay doomam mboolem xolofaa yépp yi fi jaar commencé ko ci ki ko wutu woon ci njabootam Sidi Ali Cissé ñoom si Hadj Abdallah Cheikh Ahmed Dame Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim ba ci suñu bàyyi Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax di dénk gan yi di dénk dëkk yi sëriñ Mamoun dama daan dégg mu daan wax naan rahimahullah naan bu gàmmu jotee da ngeen génn seen léegi jox gan yi waaye na ngeen fexe ngeen dundal jaamu yàlla ji jox ñi ñu lekk jox leen ñu naan buñ leen xatal parce que képp koo xamante ne ñëw na gis nga ko rek koo xamante ne gan yonantu la te yonantu sallallahu alayhi wa sallam li wax ci teral gan man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir fal yukrim dayfahu mu ne képp koo xam ne bés gëm na yàlla ak yonantu ak bés penc na teral ganam gan googu nag nga xam ne ñëw ne ganu yonantu la ganu yonantu kon bu ñëwee lépp loo mën ci teral na nga ko teral nit ñi nag di ko gaa yi waxee ñii gàmmu ñii gas dem bokkul gàmmu ci Medina Baye lépp loo fa gis njub mooy Medina lépp loo fa gis lu sabaan la loolu bokkul ci Medina nitu ko fa dugal ak ku mën a doon ak nu mën a toll ak xam-xam bu mën a yor ak lu mën a am su ko defee nag bu boobaa nag ñu ngi ndokkeel ñépp di wax ne daal insha allahu rabbi ñépp bàyyi xel ne seen chaîne bi soobee yàlla lépp loo xamante ne rek ci gàmmu gi la ci ay plateau ci ay reportage insha allahu rabbi fu ngeen mën a nekk rek da ngeen ànd ak moom toujours rek lépp luy xew ci gàmmu gi danañ leen ànd ak ay reportage yoo xam ne dafay am foofu di leen wan ñëw leen indi leen gàmmu gi indi leen ay plateau yoo xamante ne di indi ay borom xam-xam ñu ciy waxtaan ngir leen jëriñ jaamu yàlla
yàlla parce que ñun dañu nekk ci tariqa boo xam ne tariqatul ilmi la bàyyi daf ñu wax ne tariqa tijaan bii mu ne mooy tariqatul mahdi fadli wa ridwaan aussi sa bi sunnati wal furqaan mu ne tariqa la buy sellal ngeen lu tax mu ne aussi sa bi sunnati ñu ngi ko sori si alquran ci sunna kon Medina Baye boo fa dëgg doomu aadama dëgg nga waliyu yàlla koo fa buux nga waliyu yàlla koo fa xas nga waliyu yàlla koo fa nax triande nga waliyu yàlla parce que ñi ngay dendal te Baye bu ootee ñëpp ñu si yéen sallallahu alayhi wa sallam comme que yàlla daf ko ne wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas xamal ne kon soppeem boobu mu Mawlana Cheikh Ibrahim bi nga xamante ne moom nee na lekkam ak naanam ak naar boobu ñu war ak bu feebaree li koy fa yëpp dinañ ci biir foofu ak lii wa sharabi wa diini yëpp mooy Baye kooku moom la bëgg muy yàlla sallallahu alayhi wa sallam kon kooku la ñuy waajal màggal guddeem ci guddi ga na ko ñëpp def ni ñu ko yàlla bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a nekko képp koo xamante ne rek yaa ngi jublu Medina yaakaar naa yaa ngi jublu dëkk boo xamante ne dëkk ngeen la mais yaa ngi jublu dëkk boo xamante dëkk fajukaayu aajo la waaye yaa ngi dugg dëkk boo xamante ne lépp loo fa def ci lu baax yàlla dina ko fulandi waaye ku fa yàqoo ku bul fexe ba yàqoo fa waaye mënoo faa yàq damay dégg ñi naan ñu yàq dañ dem nañ di yàq Medina déedéet Medina kenn mënu fa yàq mënu ko yàq Baye dafa aar dëkkam bi tuddee ko Madinatul Munawwara Baye dajale ay borom xam-xam Baye mooy ki nga xamante ne moom lañu wax fayatal sa ci kon kooku yaakaar naa dëkkam kenn mënu ko yàq kon ñu moytu di fay yàqoo suñ defee loolu rek mën nañ ci am problème waaye nag mu ngi ñaan yàlla defar Sénégal ba jikko yi nga xamante ne mu ngi changé ci nit ñi te alquran waxoon nañu ne inna allaha laa yughayyiru ma bi qawmin hattaa yughayyiru ma bi anfusihim yàlla du soppi aw nit lu dul nit ñi ñooy soppi seen bopp kon damay wax ne lu soppeeku lu ne rek ña fa nekk ñoo ko soppi waaye dëkk ba fa nekkoon moom fa ñu ngi ñaan yàlla aar Sénégal garanti Sénégal suñuy njiiti diine yi ak suñuy njiiti kilifa aada yi yàlla dimbali leen te ñi nga xamante ne aussi ñu ngi si réseaux sociaux yi topp kilifa diine yi di wax lu nekk nañ ñuy tudd ko nañ bàyyi loolu ñu ngi ci guddi yoo xamante ne ñu ngi ci weer woo xamante ne mu ngi Rabiul Awwal weer la boo xam ne weer bu am solo la weer boo xam ne weer waroo si def lenn lu dul ñaan waroo si def lenn lu dul jaamu yàlla waaye waroo si def lenn lu dul dimbalante parce que alquran moo ñu wax ne taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan na ngeen dimbalante ci mbaax ak ci ragal yàlla waaye bu leen dimbalante ci noonu ak ci bàkkaar kon daal lii lépp liñ leen di dénk leen ñaanalaat yàlla dafa ñu jàmm zahir jàmm ci baat yi wax ni incha allah télé yi nag réseaux sociaux yi képp koo xamante ne ñëw nga sa njëriñ da ngay jël si waaye nag lépp loo fa jël seetal lu baax nga joxe ko lépp loo fa def lu dul loolu rek faya ngi ñëw wa man ya'mal mithqaala dharratin xayran yarahu wa man ya'mal mithqaala dharratin sharran yarahu képp xam ne jëf nga ñëw da nga ko gis képp jëf safaan da nga ko gis wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.